رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko. ginnaaw loolu doomu ndey mbokki jullit yi ñu toll ci dars bi ba tey ana war ramadan man ak weeru koor. tey ñuy jël benn tomb ci biir weer wi mooy salaatu tarawih jullik naafila. salaatu tarawih aw salaatul qiyaami wala ñu tudde ko qiyaamul leyli mooy taxaw guddi gi julli. nee na loolu ci islaam la bokk. hiya salaatun fil islaami naafila weeru koor ci islaam la bokk. lan mooy atteem mu ne wa hukmuha sunnatun muakkada sunna la suñu feddali. sunna muakkada mooy loo xam ne def laa war danga koo war a def. day tollu sax ci boo ko deful boo xëyee nga fay ko. sunna muakkada mooy loolu. sunna muakkada li rijaali wan nisaa ci kaw góor ñi ak kaw jigéen ñi. tu adda fi kulli laylatin min layaali sahri ramadan dañ koy jooxe dañ koy taxawe dañ koy def ci bépp guddi ci guddi weeru koor. baada salaatul isha'i ginnaaw julli gee. ban waxtu lañ koy def mooy bu ñu jullee gee ba pare ci lañuy naafila. waxtu wi nag dana continuer wa yastamiru waqtuha ila qubaylil fajri dana continuer ba fajar waxtu wi maanaa diggante fi nga jullee gee ba jamono jooju ñuy wax assalaatu xayru minan nawmi diggante bi lépp mën nga fee julli naafila mën nga fee taxaw def sa salaatu tarawih wala muy qiyaamul leyl. mbokk julit yi waqad hassa nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala qiyaami ramadan fa qaala man qaama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. sunu yonente alayhi salatu wassalaam soññaatena ñaaxaatena wootena bu baax a baax mu ne képp koo xam ne danga taxaw ci dundal guddi gi ci naafila yow day sunu boroom subhaanahu wa taala dina la dugal aljanna. dara taxul nga taxaw naafila lu dul bëgg tiyaaba yàlla tabaraka wa taala yow day yëgal ne sunu boroom subhaanahu wa taala dina la jéggal dina la dugal aljanna. manna allahu subhaanahu wa taala ala ibadihi bi shahri ramadan kama manna alayhim bi ja'li qiyaamil muslim xalfa al imaami fi salaati tarawih. sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mooy ki may xéewali mooy ki sotti xéewali mu baaw naan mu walangaan ci kaw jaamam yi ci weeru koor. mbokk yi yàlla daf ñoo bëgg moo tax mu indil ñu koor
moo tax mu indil ñu julli naafila koor noonu subhanahu wa taala sunu boroom ci la defee jullit bu nekk mu war a taxaw ci ginnaaw imaamam su fekkente ne am na imaam bu koy jiite mu taxaw ànd ak imaam bi jullindoo ak moom fi salaatu tarawih loolu lan lay am ci ay tiyaaba mu ne yaadilu qiyaamu laylatin kaamila képp ku ànd ak imaam naafila am nga tiyaaba yi ku naafila guddi gi ba mu jeex takk kaamil yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na man qaama ma al imaami hatta yansarif fa innahu yaadilu qiyaama al-layli ki yàlla yónni woon ci jaam ñi nee na képp koo xam ne danga taxaw ànd ak sa imaam jullindoo ak moom ba imaam ba jeexal bougé woo mètre na nga yëg ne am ngay tiyaaba yi ku taxaw guddi gi yëpp joxe ko kon doomu ndey tiyaaba gii rek bu fekkoon ne moom la ñuy am ci naafila koor doon na doy kon dana doy wa hariyun bil muslim an yaxrusa ala qiyaami layaali ramadan jamaa xalfal imaami kon ñoo ngi soññ suñu bopp di soññ mbokk yi donte ne jàkka yi tëj na war nañoo am mbooloo ci suñu biir kër yi su ma taxawee sama soxna taxaw samay doom taxaw samay jarbaat taxaw mbokk yi yaakaar naa lu bon bon danañ nekk juróom am nañu mbooloo ñu jiite def julli mbooloo dundal guddi gi ndax ñu am tiyaaba yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wassalaam dige nee na képp koo xam ne ànd nga ak imaam bi ba imaam julli ba pare yow am ngay tiyaaba yi ku fanaanee naafila guddi moo tax lislaam sonn nit ñi pour ñu julli ci ginnaaw imaam yi su fekkee yàlla def na mbas mi yàlla teggil nu ko yàlla teggil ba jàkka yi ubbi waat ci koor gi ñun ñëpp nañu gaaw waaxu utali jàkka yi fexe ba am tiyaaba bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññaate ci ginnaaw imaam wa itmaamu salaati ma al imaami hatta axiru raka nga góor-góorlu ba ànd ak imaam di julli ndong moom ba dernier rakka fa inna zalika yujibu alxusul ala ajri qiyaami leyl kaamil loolu day def lay may nga màng tiyaaba yi ku taxaw julli guddi gi ba mu jeex tàkk hatta wa in salla qalilan allahu akbar mbokk yi même boo jullee tuuti fexeel rek nga ànd ak imaam même bu dee ñeenti rakka même bu dee juróom benni rakka même bu dee juróom ñett même bu dee fukk même bu dee tuuti fexeel rek yow kay na nga julli rek ci ginnaaw imaam rek ba imaam ne assalaamu aleykum jeexal këpp su ko defee nga am tiyaaba yooyu doomu ndeyi wa min fadli haadihi salaa annaha sababul maghfira li zunubil abd bokk na ci tiyaaba yi nekk ci julli guddi naafila taraawih julli naafila koor bokk na ci mooy sunu borom subhanahu wa taala day yàlla def lay jéggal say bàkkaar qaala nabii sallallahu alayhi wa sallam man qaama ramadan imanan wa ihtisaban mu ne gufira lahu ma taqaddama min zanbihi képp ku taxaw weeru koor naafila dara taxul nga naafila lu dul bëgg tiyaaba bëgg yàlla fay la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow day yàlla dina la jéggal say bàkkaar wa yuraadu bi qiyaami ramadan fi lhadis salaatu tarawih nee na li yonent bi di wax julli naafila nee na lum ci namm mooy julli ànd ak imaam ci weeru koor ginnaaw gee mooy salaatu tarawih doomu nday julli naafila ci ginnaaw imaam salaatu tarawih dañ koo feddali dëgëral ko ci rawatina nag fukki fan yu mujj yi nga xam ne moom moo nekk ci weeru koor kon tiyaaba yu rëy doomu nday moom moo nekk ci naafila am na ci doomu aadama yoo xam ne nag tey jii fii nu toll da ngay gis bu doon jàkkala nit ñi danañu tayala naafila nekk ci mbedd yi di lambar yi nekk ci groupe yi nekk ci waxtaanukaay yi nekk ci grand place yi guddi bàyyi jàkka yi ndeysaan nit ñi di yëkkante tiyaaba yi ñoom ñuy njëkkante bàkkaar yi léeg-léeg nga dégg ku tayal ku alku man de tey li ma lekk mënuma naafila ji nga dégg kenn ku ne tey daan nañ dem naafila ji waaye nañ dem jàkka rapide jàkka joo xamante ne vër asalaamaaleykum mel ne dañ leen di dóor ay karwaas gaaw leen ngeen ñibbi ca kër ya te mbokk yi waa ji nga xam ne dafa yàkkamti dellu këram bàyyi jàkka ji ñuy julli wala bañ a julli gée rek jël si jaadam dëpp wala sax tëdd fa mu doon ndogoo kooku lu muy def boo ko xoolee deful dara taal tele
seetaan théâtre seetaan film seetaan match seetaan wala toog ci keppaaru jigéen ñi di wax lu ñor ak lu ñorut. doomu ndey yi nañ leen xoolaat sunu bopp, nañ leen defaraat sunu jikko. waxtu jaamu yàlla bu jotee dañ ko war a def. yaay Aysa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan nekk ak ñun di wax di kaf di ree, waaye bu julli jotee day mel ne xamatuñu. waaw parce que jaamu yàlla jot. jaamu yàlla bu jotatee amatul sentiment. nañ leen góorgóorlu ci loolu incha allah. doomu ndey yi mbokk julit yi loolu moo doon darsu tey. ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu yal na yàlla tabaraka wa taala fay ñu yiw ni ñu yàlla boole ci mbooloo yi. yal na yàlla boole noonu ci keppaaru sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci keppaaru aljanna. doomu ndey yi ci participation yi liñ doon laaj am na yeneen sunuy doomi ndey sunuy mbokki julit yu joxe ku mel ne soxna Aysa Kan ak soxna Aminata Keneme ak Cheikh Adama Ndiaye ak sunu mbokk soxna Aminata Keneme mooy ki ma doon wax sànq. ñii ñëpp ay mbokk jullit yi yoo xam ne joxe nañ ak sunu xarit sunu doomu ndey Omar Diallo ak Medoune Mbeng ñi ay mbokk jullit lañ yoo xam ne ñoom ñëpp génne nañ ci seen ñaq dugal ci liggéey boobu nga xam ne moom la ñu woo mbokk yi di xaar ñeneen ñi. am na mbokk boo xamante ne yal na ko yàlla fay yiw kenn bëggul ñu wax turam waaye incha allah wax nañu ne bu soobee yàlla bëgg naa mottali li des lépp incha allah bu soobee sunu borom yal na ko yàlla dimbali ba mu def ko. yal na yàlla fay ñëpp ñi ci dugal seen alal ñi am yéene ñi am yaakaar ñi ci jàpp. liggéey bi warul taxaw mbokk yi dañ war a nekk ñun ñëpp ñoo xamante ne ëllëg yowmal xiyaam oustaz Seydou li nee na maa doon wax gujaa bi ne man maa ko doon monté keneen ne man maa jëndoon bagage yi kii ne man maa jëndoon fiili kii ne maa doon def lii ñun ñëpp yàlla ne ñun ñëpp daan ñuy boole daan ñuy dugal aljanna firdawsu ci keppaaru yonent bi yàlla ñu ko yàlla defal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. رمضان